ñun dañu sant yàlla ku gënoon a bañ lislaam mooy man ba may nekk séminaire su ma daan dugg ville pour bañ a dégg nopp am na ay éponge yoo xam ne yu ndaw la dañ koy dugal ci nopp boo ko ne taf ci sa nopp buri dootul dugg waaw su ma bàyyee ba 2 heures éponge yooyu laa doon dugal sama nopp bu ñu nodd du ma dégg dara ka bañoon nodd démb moom la Sëriñ Tuubaa nattu indi ko muy nodd kat muy man kene woon démb du ma mos a nekk julit tey jii moom la Sëriñ Tuubaa def ab julit maa ngi ñaan nag ma nekk ab julit loolu rek laa bëgg xaw ma nag ndax doon naa julit mais maa ngi jëfinu julit tey ñaan yàlla nangul ma ko ka bañoon mooy prêcher aujourd'hui le Coran li mooy Sëriñ Tuubaa kon demu géej bi bu doon man rek doy na man képp sant naa